jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci MMD Média ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ñëw nag fas yéene leen a dëgtal benn reportage bu am solo immigration clandestine mi ngi lëmbe dëkk bi ndaw ñi di jël géej gi di dem ñii di àgg ñii duñu àgg boobaak léegi nag def na diir mu mel ni dafa mel ni ab xewit la boo xam ni jamono ji suñu géej gi wet yëpp la ndaw ñi di jël wutali tugal am gaal gu dugoon wutali tugal waaye mujjee teer ci Guédiawaay ñu toog ak ñenn ñoo xam ni ñi ngi woon ci biir gaal gi kañ la gaal gi départ lu ñu dund ci géej gi ñaata fan lañ ci def lan moo leen alimenté ba ñu war a utali tugal bay jël géej tey jii ñoom ñoo koy témoignel seen bopp ci MMD Média ñu ngi ak ñenn ci ñi nga xam ni ñi ngi woon ci biir gaal gi sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay gën gaa def di fay ñu leen siyaar bu baax yéen waa MMD Média ñu ngi siyaar bu baax di rafetlu lii waaw gaal gi nag. sëñ bi ngeen jëloon gaal wutali tugal tey loolu lan moo leen alimenté ba ngeen jël gaal d'abord avant. waaw jël gaal gi moom li ñu alimenté ak li ñu may fit mooy dañoo dem ba suñu réew mi ñu dëkk gisatuñ fi lu ñu doy te réew mi métti métti boo xam ne nii ñi nga xam ne ñoo yor ngànk réew mi te war a taxawu ndaw ñi ñoo taxawul ndaw ñi ndax jàpp naa ne bu ñu taxaw woon ni ñu war a taxawu ñu ne ci li ñu war a nekk conditions yi war a nekk kenn du xalaat gaal ndax man bu fekkoon ne damaa xëy ci milieu bi war a xëy di am li may war a am du ma xam fu gaal ne baa fa géej ne te maa ngi doon liggéey. ngeen jël gaal dugg ci géej boobaak léegi ñaata fan ngeen def ci gaal gi ci ndox mi. waaw gaal gi nag ñu ngi départoon altine ci 3 heures ci guddi waaw ba tey jii samedi ci 11 heures lañ koy fii ci Guédiawaye waaw donc géej gi nag dund nañ ci daanaka juróom-benni fan. lan moo waral ngeen teer ci Guédiawaye gaal gi dafa réer wala da ngeen a am ay jafe-jafe ci biir gaal gi yoo xam ne gaal gi mënatul a dem wala lan moo waral ngeen ñëw ba teer Guédiawaye. waaw gaal gi nag biñ déparé dañoo daw ñaari fan biñ dawee ñaari fan bi ci 3e jour bi gaal gi géej gi yëngu géej gi yëngoo tamit li ñu def xam naa ne moo xaw bari ñu dem ba capitaine bi xam ne carrément gaal gi mënatul a dem ci lañ daal di defee retour nag dafa recul daal di nag jël yoonu Sénégal tournoi bi ñëw Sénégal. Sénégal ndax amu leen jafe-jafe amuñu ci ay arrestation wala kenn kuñ ci teg loxo. waaw ñun nag bi yàlla dogalee ñu teeree fii ci Guédiawaye gis ñu kenn kuñ ci arrêté gis ñu kenn kuñ ci jàpp yàlla dogal na ñu teeree gaal gi ñun ñëpp dañu dem bàyyi fa gaal ga. tey jii lan fan yi ngeen def juróom benn fan ngeen def ko ci biir ndox mi ci géej gi lan ngeen dund ci biir géej gi loo xam ne tey loo xam ne mosu leen ko dund mosu leen ko woon ko xam. waaw juróom benn fan yi de li ko waral leen dongu la muy man damaa war a am mu xëy pare war a seere famille boobu ma mag ci nit ci kanam nga xam ne bu damaa war di jàppale war di leen dimbali fu mu toll te loolu mënuma ko ndax damay xëy war a mën a joxe dépense du ma mën a joxe dépense ma gis sama wujur war ko mën a jox du ma ko jox ma am sama soxna mu xëy gàddu ordonnance ma war ko mën a jënd te du ma ko gàddu du ko jox kenn pour mu jëndal ma ko te fi ñu nekkoon di liggéey bi ñu fi nekk di liggéey mosuñu xalaat dugg ci gaal gi mais bi ñu duggee ci gaal gi rëccu ñu duggee ci gaal gi tey jii may wax ak yow jafe-jafe yi fi dund li ñu bëri bëri ndax. jafe-jafe yi lan nga ñuy mën a nettali ci biir gaal gi lu mel ni ay dund jafe-jafe yi mënut a passé ngay war a dem Espagne daw ñetti fan jékki-jékki sa gaal war a mën a tourné mu wóor na yow yaa ngi tourné war a demaat Sénégal xamoo ndax sa carburant dina demaat Sénégal xamoo ndax sa moto yi nga dina demaat Sénégal nga mën a tourné waat defar déviation jëm Sénégal ba boole ko nag dund jafe-jafe yu métti ci biir conséquence bu ne ñu ko ciy gis boole ko bu ñu lekk bi ñu war a lekk ndax man bu ma la waxee dëgg rek 5 jours yi ma def du ma ci war ndax benn kees bi laay lekk tuuti naan la nga xam ne mbuusu ndox ngir doon mën a calmer sama bopp ba du ma am benn jafe-jafe ci biir gaal gi nga xam ne loolu rek lañ fa doon dundee ci biir waaw li nga xam ne moo ci gën a motivé nag mooy biñ ci duggee fekk nañ ci gaal gi jigéen ko bu demee ba jigéen mën a bàyyi fa même jël gaal di leen tuwal kon jot na ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal ndaw ñi ñu arriéraat kaset bi delluwaat xool xale yi ndax yaakaar naa jeunesse bu mel nii ci àdduna ñu doon ñoo ko am Sénégal xale yi conscient nañ nangu nañoo liggéey am nañu jom ndax gaal gi boo xoolee gaal gi téeméer nit ak ñeent fukk ak juróom-ñett yi ci nekk booy xool ñaari magasin am na ci xale yoo xam ne nii amuñu 18 ans gis naa ci xale yoo xam ne nii amaguñ 18 ans am ñoo xam ne tey jii mu wóor na ni kon tey li modifié xale yi amul 18 ans mu modifié pas yooyu nga xam ne tey
dañoo toll ci waroon toog tey seen gérer seen njaboot ñun bu demee ba mën a jël gaal ne dañuy immigré kon réew mi jot na ñu delloo ci waat te liggéeyloo réew mi te bañ di politique réew mi ndax jortu nañu ñi fi nekk suñu liggéeyloo réew mi rasi fii adduna bi nag yaatu na waaye mel na ni boo xool day mel ne Sénégal rek moo am clandestin mel ne Sénégal rek mooy génn Sénégal génnuñu ngir leen dañoo génn ngir yaakaar ne biti réew fa la wërsëg wane te fa la gën a yombee te lan moo waral loolu dañoo jox seen doomi dëkk seen àq ak seen yelleef fii nag ñun yàlla dogal ñun yàlla booleel joxuñ ñu ak suñu àq joxuñ ñu suñu yelleef te nawlawuñ Sénégal te nawlawuñ seen ndaw benn affaire daal laa gis boo xam ne moom gëm nañ ko mooy campagne jot ñu dugg ci nit ñi jënd leen jënd seen i carte. ñu ñëwaat tuuti ci wàllu tukki bi tey bi ngay dem ñaata nga fay ak it ndax yow borom gaal gi nga waxal direct wala dafa am ku nekk ci diggante. waaw man nag borom gaal gi yàlla dogal na xaw ma ko waaye benn waay boo xam ne nii la moom laa waxal bi ma waxee ak moom it gaal gi 400 000 la doon laaj waaye am na ñoom ñëpp bokkuñu duñ fay am na ci ñu fay 500 000 am na ñu fay 600 000 waaw waaye man nag yàlla dogal na sax boo ma li ma yóbbu dama ko leb tey li ma ci fere sama xaalis ndax denc ma ko yoruma ko barki dem bi may jógee Tuubaa suñu kër di ñëw yoruma lu suukar baraada comme man su ma jëlee gaal dañ maa lebal xaalis ngir ma jël gaal. xaalis boobu tey nan ngay def ak borom comme gannaaw bi nga doon dem eggoo nga war a dellusiwaat toog te jàppoo ci dara fan nga doon liggéeyee d'abord. Petersen laa nekkoon fa la ñu doon liggéeyee macha allah mu liggéey bu baax lool ñu di ci jàpp di xëy di wàcc di xëy di wàcc yàlla dogal tamit ki nga xam ñi ñu wooyee état di leen di wooyee nguur ñoom ñoo fa ñëw yëkkatuñ ci anam yu métti d'accord nañ am réew day développé chantier dëgg la mais état moo ëpp doole loolu état tey su bëggee yëkkati marché bu mel ne Petersen mu fekk fa lu mat ñaari junniy taabal mu ëgg na ñaari junniy taabal yii tey ñaari junniy taabal yii taabal déedéet dafa fekk ñett wala ñeent ñëpp ci taabal yi la ñuy dund te ñëpp ci Sénégal gi lañ dëkk kon yaakaar naa bala nga leen war a jëlee ci milieu boobu war nga daje ak ñoom ci benn milieu waxtaan ak ñoom trouver solution ci ñoom ndax yaakaar naa ni réew mu ne te Sénégal ku ko bëgg a liggéey ambulant da nga ko war a téye te li ma naqari ci ambulant bi dëgg mooy man mosuma dégg ku joxeel ambulant mbaa kuy kasal ambulant koo xam ne nii ministre bi mbaa député mbaa dara tey marché bi buñ doon reyante ñuy jax tey ministre député yi taal seen oto yi dox dem bàyyi fi tey ñi ne ci marché bi ñenn seen doom lañ tey marché bi gis naa fa koo xam ne nii ay diplôme la yor ñuy doctorat lañ yor ñu dem ci daara ji jàngi bu ñëw am lépp mën lépp na ci marché ba bu dul woon marché bu doon dox ñu war a doxee ñun suñu xel du dem ci gaal wala boobu bu ñuy tukki dañuy tukki ci tukki bu légal. gaal gi dundoo ci ay jafe-jafe feebar wala yu ni demee wala loo xam ne tey bu dul woon a gaal gi du la dal. ah daal jafe-jafe dund mooy suñu yaram métti na ci ñu am ci ay picc ay xeeti jafe-jafe yoo xam ne ci suñu tànk yi la ñu dal boole ko gaal gi bi ñuy toog mu ñu ne da ngay toog ci ndox yoo xam ne géej xorom la. imagine nga une semaine nga toog ko ci ndox ci xorom yow foo jaar sa yaram soppi ko yàlla sonn nañ lool waaye nag teewul ñu def ñu xam ne nii yëfi góor yàlla la moo waral ñu dundee ko ñu ko dundee. dund yëpp tey est-ce que ku la waxaatoon gaal a ngi noppi nga pour dem wala yow pare nga ci. Cheikh Ibrahima Fall xam ne ni suba bu ma gisoon gaal am njëgu gaal suba muy jëlaat gaal incha allah rabbi waaw suba muy jëlaat gaal incha allah dugaat tuugal waaw te fii may waxee yow nii xalaatuma bàyyi. du ma bàyyi du ma rëkkal du ma dellu ginnaaw incha allah fekk Sénégal mi ngi mel nii ma fas ko fi yéenee bàyyi ñukku dem ci réew yi xam ne bu ma àggee dinaa mën a liggéey satisfaire sama famille dara taxu may daw bu doon sama dàll bu may sol du ma génn Touba su doon mbubb bu may sol du ma génn Touba bu doon sama biir bii du ma génn Touba mais sama wajuru góor moom moo tax di daw moom moo tax di sonn ak sama sonn ak samay rek waaw satisfaire leen képp moo tax may dugg ci gaal gi mais dugg ma ci gaal gi ngir lan ngir man lu may dundee ndax wóor na ma ne su ma yoroon milliard du ma ci mooy yàlla du ma ci njaaloo du ma ci taxawal du ma ci tappale kon man su ma jugee dem dugal xam naa la moo yóbbu dugal. mbokk yi mu ngi noonu mu doon kenn koo xam ni li tax ñu def image bi mu mel noonu xëy na dafa sensible doon loo xamante ni nii tolluwaayu jamono la te nanguwul woon wax waaye ñun suñuy pexe ak ni nga xamante ni bëgg nañoo joxe information bi pour ñi ci war a jot ci ñoom ñu nangul ñu ko dañuy xool keneen koo xam ni ku bokkoon ci biir gaal gi la dund li nga xamante ni nii mooy juróom fan ba jàpp juróom benn fan ci biir géej mu nettali ñu témoignage yi nga xam ni moom la dund ci biir gaal gi te muy ndaw loo xam ni dafa wàccoon Sénégal bëggoon a wutali tugal far gaal gi ñëw teere fi nga xam ni mooy Guédiawaye
dañuy maase déglu keneen ci ndaw ñi nga xam ne bokkoon na ci ñi nekk ci gaal gi mu def témoignage am. waaw asalaamaaleykum. sang bi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. xam naa tur bi dañ koy leb. waaw te tur moom dañ koy leb moom bu ñu sañoon nag moom wax li nga xam ne si li ñu dund lépp waaye nag nii lay demee ndaxte moomuñu suñu bopp ci lépp moo tax waaye man de li ma gis su ma gisaatoon geneen gaal guñ teg suba dama am lu ma ci demee dama ciy dem. waaw tey balaa ngay gisaat gaal ak yooyu sang bi dugg nga gaal def nga ay fan ndax da ngaa mësul tàbbi ci géej wala mool nga wala mës ngaa napp am déet. mosuma tàbbi ci géej ngir wuti ci xaalis li may tàbbal ci géej du lenn loolu jéem a génn réew mi ñu nekk di Sénégal ndax fii nii ku fi nekk da nga fiy góorgóorlu ba xëy li dal ñëpp dal la mooy mënatoo dem mënatoo dikk moo la fi dal loolu nag la ñuy daw dañoo wax ci ba ngay ami tànk jamono bi toll nii ay ndaw lañu xalaatuñu ku ñu yor ëllëg déedéet ay ndaw lañ yoo xam ne si dañoo war a liggéey ñun jàng nañu sàmm bay mi mënunoo bay ci Sénégal ba am dara ndax ñun période bi ñu war a ñoral mbay bu dee lujum la bu mu mën di doon jamono boobu noonu réew yëpp dañ koy amandoo léegi la moo tax nit ñi am ay chambre foire yoo xam ne si lu ñu bay mën ko faa dem denc ko fa saa suñ ko soxlaa di ko génne di ko dundee ndànk-ndànk ñun dañuy bay carotte ba carotte ñor ñuy taxaw saako carotte boo xam ne 70 kilos 80 kilos da koy peser ñu taxaw di ko jaay 10 000 francs lu jar te kenn ku ci nekk gis na ne paquetu Maroc bi matul 10 kilos te dañuy ñëw fii taxaw di ko fi jaay prix bu leen neex loolu noonu nag li ñu ko xañ ñenn rek la mooy ñi nga xam ne si dañoo nekk ci nguur gi téye réew mi di dajale ay milliards di ko génnee bu ñu ko doon yemale suñu réew sax duñu am lu ñu naqari mais lan moo tax ëppale wuñu ci réew mi ëpp ñu sañ-sañ ci réew mi ba noppi alal réew mi ñu ko pasar amuñu ci ñun benn xolub yërmande lu dul buñ toogee benn jamono dañuy jóglu ñu jóg ñun nax ñu sànni loo ñu xeer ñu sànni xeer buñ noppee bàyyi ñu dem toogaat góorgóorlu nañ ba tas. sang bi tey jii dama bëgg nga dellusiwaatal ma ci scénario bi nga xam ne tey dund nga ko ci biir géej gi dund ko ci biir gaal gi lan nga ci dund loo xam ne tey marqué na la loo musul gis lan nga ci dund loo xam ne nii marqué na la loo xam ne jàpp woon ni ci sa àddina di nga ko dund lan nga dund loo xam ne tey doo ko fàtte ba ngay sàngul. non bagage yi moom kenn ku ci nekk xam na la ci nekk ab ajoor boo jël teg ko ci kaw géej saa su xëyee day gis lu mu xamut ba keroog muy wàccaat ndax yow ñun biñ déparé 2 jours lañ daw temps bi normal ñu xam ne carrément lii normal na waaye leneen li ci des amut loo xam ne si yow mën nga koo gis ci kaw loolu asamaan ngay gis ndox vague yi di jógee nu nekk gaale yi mag la ñuy yor xam nga ni 148 personnes loolu lu ndaw bu fekkoon ne temps bi baax na kon Sénégal gii la ñuy yónnee lu dañuy am di fi indi waaye temps bi ñu jóg baaxul léegi nag man li nga xam ne si dama ko ciy profité maa ngi ñaan météo ñi nga xam ne si dañ fee nekk te ñu bokk ko ñun waa réew mi yëpp ñu génnee ci booy yi seen wàll météo nañuy taxaw di jox booy yi programme parce que kenn du bàyyi li ñuy gis réew mi li fi ñu ngi koy gis kenn du bàyyi nañuy jox nit ñi programme bu baax a baax ñu mën a tege ci dem ndaxte fi mu toll nii dëkk bi demee nii ku fi xalaat a toog li ma la wax rek moo fi nekk da nga fi toog ba soxee ko ba jaaw xam ne mënatoo dem mënatoo dikk loolu moo fi téye. léegi tey ñëwalaat ma ba tey li ma la laaj gaal gi lan nga ci dund gis nga ci lu la yéem gis nga ci loo xam ni kéemaan la loo xam ni jaaxal na la ba tey musoo ko woon a xalaat. li ma ci gis lu ma jaaxal bari na parce que ñun biñ dawee 2 jours yooyu ma la wax am na benn gaan boo xam ne dañ ko yeew ci buum ba keroog ñuy wàcc waaw ndaxte moom dem na ba taxaw carrément xaw ma nag nu mu demee mais taxaw na carrément ni moom li mu soxla ci deret li ci gaal gi doyu ko nit wax na loolu xaw ma nag tiitaange moo ko ci dugal xaw ma dafa rax ñun xamuñu yàlla daal moom moo xam waaye lii moom dund nañ ko ci gaal gi. léegi dañoo mujjee jàpp ko yeew ko pour gaal gi mën a. dañ ko jàpp yeew ko pour am yaakaar ci ne gaal gi dina mën a dem waaw jafe-jafe bu nekk nag ñu ngi ko ci dund mais luñ ci dund rek jaral nañu ko. lekk bi ngeen di lekk ci biir gaal gi naan bi dund bi restauration bi loolu naka lay demee ci yoon wi. mën nañ ni doo lekk mën nañ ni doo naan doo lekk mën nañ ko wax doo naan ndax di mbiskit du dund doo togg lekk doo togg lenn waaw ay mbuusi ndox nga yor bu ndox mi mu jeexee nga naan ci ndoxu géej gi mais loolu yëpp li ñu ko teg lenn la rek li ñu naqari ci réew mi mënuñu fee nekk am lenn loo xam si lu ñu jëriñ la suñ bayee duñ ko jaay suñu sàmmee ñu sàcc ko risque yooyu noonu nag ngay dund nag nga dem dund ko ci ndox mi loo am jël moom moo ko tane ku sañoon da ngay toog ci réew mi am loo jàpp
ñàkk am lu ñu jàpp moo tax ñuy dem de te gis nga képp koo xam ne si yaa ngi koy dégg ñu ne la dem na ci gaal daa am lu mu jàpp moo tax mu dem ndaw ñi mais ndaw ñi nga xam ne si amuñu luñ demee ci gaal xalaatu ñoo tegee ci ndox mi. tey jii ndax li nga fayoon ci gaal gi liggéey ko tey bu amaatoon pare nga pour toog fii investir ndax li nga dund ci géej gi métti na. li ma dund ci géej gi métti na trop su ma amoon lu ma gënal du ma dem li ma dund métti na trop maa yàlla rek ko xam lii ku ci dund dundoo ci waaye nag ñun suñu amoon liggéey boo xam ne si suñu xel dina ci dal suñu xel dina ci gaal ndaxte man damaa xool ba xam ne borom gaal yi nga xam si dañoo daaj seeni gaal bi ñu koy daaj ñu ko woon ngir dem daaj ñu ko woon ngir kenn dem mais dañuy ñiy daaj seeni gaal boo ñëwee ñoom boo diggante ñoom dañ naan man samay jarbaat laa bëgg ñu dem samay doom samay jarbaat mu leer ni la kii tey jii mën na leb xaalisu banque def ko ci gaal ñu taxaw di ko fayeeku lu am lenn lu mu fayee ñuy wëlbati ko di def loolu mbir mi li fi nekk mooy que ni ñu jàppale doomu aadama yi ñu toog ci seen réew mi liggéey ñun amuñu lu dul moom. bi ngay dem yow borom gaal gi nga fay direct comme keneen ki ñu waxtaanal sànq wa illaa yow dafa am koo waxaaleel kooku moom mooy passeur bi nan nga mën a def ba intégré ba mën a bokk ci convoi bi war a instant bi ñu toll nii moom boo bëggee dëgg-dëgg boo yëpp dañuy déggante fu ñu toog ci garam place yi su ma gisee luy dem la da ngay toog ba mu yàgg rek kenn waroon ni la bërëb sàngum am na luy dem wala kee waroon ni la bërëb sàngum am na luy dem bu ko fee ñu jox la numéro yooyu noonu ci numéro yooyu noonu moom ngay déggante gaal goo dem boo àggee di nga fa fekk 3 personnes wala 4 personnes yoo xam ne si ñoom ñooy dirigé gaal gi kenn ku ci nekk dajale sa ay clients ñu oti jóg. bi ngeen di départ gaal gi dafa teer ci tefes wala nan ngeen mën a def ba àgg ci gaal gi leen war a yóbbu Espagne. gaal yi ndaw yi nag moom moo ñuy jëlee ci tefes yi di ñu yóbbu ci biir gaal gu mag gaal yi ndaw yi ñoom ñoo ñuy jëlee ci tefes yi di ñuy yóbbu ci biir gaal gu mag noonu lay demee moom waaye gaal gu mag gi moom doo ci yëg rek mu départ déedéet ci gaal yu ndaw yi ngay mën a yëg dem teer mi tamit lu metti woon la ndaxte da ngay ànd ak ñoo xam ne si dalay leer ne xamuñu dara ci ndox ay góor ay jigéen ay xale yu ndaw yoo xam ne si dalay leer ne jigéen a ngi woon ci biir yoo xam ne si war na mën a am doom ji war a mën a am 20 ans wallaay xas yi ngay dund ak xale yoo xam ne si ñii xamuñu sax luy ndox 18 ans amuñu ko xale yi yaay góorgóorlu ci ñoom di leen jox ndox di leen naxtaan ñuy lekk ay mbiskit ndax géej gi mel na melokaan boo xam ne si ku ci dugg da ngay taxali ko sa sago loolu yëpp da ciy am waaw métti na moom métti waaye bi foo ko takk wees na ko ñii dem ñëpp dañoo amul luñ jàpp mais ku amoon loo jàpp da ngay toog ci même réew ndaxte réew mi jom doon nañ ko fi ngor doon nañ ko fi ak taalibe jëgaane wuñ ko kon leen doog la ñuy jëgaane muy alalu àdduna boobu noonu nag ñi nga xam ne si ñoom ñooy suñuy kilifay réew ñoom ñoo ñu taxawul bu ñu taxaw woon kon kenn du génn loolu rek lañ manqué de ndimbal rek lañ manqué mais du leneen. tey ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy sa moroomi ndaw yi ci jafe-jafe yi nga xam ne dund nga ko te yéene woo leen ko te boo sañoon duñ ko dund. léegi du ma ko tere kenn de ndaxte teraanga àdduna bi fi mu toll nii mën nañ ni ci la nekk ku mën a jóg daal jamono bi ñu toll nii li ma lay dénk mooy nga jóg dem ndaxte fii ku fi toog nag lan ngay dund fii ku fi toog lan ngay dundee fii ku fi toog loo dund fii ku fi toog lan ngay dundee ñëpp mënuñu maasa ci yalwaane bu fekkoon ni ñëpp dañoo mën a maasa ci yalwaane ñenn ñi dem ñenn ñi ci des xaar sarax mais loolu mën da nekk. mbokk yi mu ngi noonu muy ñaar ñoo xam ni ñenn lañ ci 100 et quelques personnes yi nga xam ne dañoo jëloon gaal wutali tugal gaal gi dem ba xam ni mënatul a dem ñu wutal si teere fi nga xam ne mooy géejawaay ñu dund ay jafe-jafe yoo xam ne nag yu metti la ci seeni yaram feeñ na ci loo xam ne ay picc ay gàllankoor ay tawat yoo xam ne nii la leen ko yóbbee mooy ndox mi nga xam ni ndoxum xorom la ak diir bi nga xam ne def nañ ko ci géej gi dem ba xam ne mënatuñoo dem ñu dellusiwaat ñoom ñii nag témoignage yi nga xam ni wax nañ ñu ko bari na ci seen biir ñoo xam ni lu mat téeméeri nit koo ci laaj danaan la su ma gisaatoon gaal damay demaat lu ko waral kenn ci ñoom bokk na ci ñi nga xam ni marchand ambulant la woon yor palaasam di liggéey muy dox nekkoon Petersen waaye nee nañu bañ leen fay yëkkati joxuñu leen ndàmpaay waxtaanuñu ak ñoom mu dem ba jàppatul ci dara yor soxna nee na ordonnance mënu koo jënd waajur feebar mënu koo dimbali ci kër gi loolu bokk na ci li ko alimenté ba mu jël gaal keneen bokk ci ñi nga xam ni agriculture lay def muy bay di maraîchage bokk ci di def élevage waaye lenn loo xamante ni bokk na ci li ko sonal nee na ci secteur am ba mu amatu ci yaakaar vol de bétail bi nga xam ni nee na ñoo dañ koo criminaliser te mooy sàccum jur mi waaye boobaa léegi moom bokk na ci li leen sonal li ñuy bay ba pare dañ koy gas suul wala duñ gis kuñ ko jaay parce que dañuy ubbi marché bi
concurrence yi nga xam ni dañuy importer ñëw sonal leen ba duñu mën a gis seen bopp loolu yi nag bokk ci li nga xam ni impacté na secteur am ba mu jàpp ni moom gisatul bopp ci réewam mu tàllal loxo ay kilifaam ngir ñu gestu leen bàyyi leen xel ba dimbali leen ndax bu ñu amoon la leen gënal bëgg nañoo toog ci seenum réew mën fee liggéey mën fee tekkee mën fee suturloo ba dimbali seenu njaboot loolu yi nag di ñenn ci ñi nga xamante ni nii bokk nañ ci téeméer yi nga xam ni ñoom la ñu jël ci gaal gi xëy na jafe-jafe ak ñenn ñi nga xam ne nanguwu ñoo wax moo tax ñaar ñooñu rek lañ leen di jëlal waaye gis ngeen sax image bi nanguwuñu woon wax moo tax ñu melal ko noonu kon nag dañuy bàyyi mbokk yi ngeen commenter ko seen bopp joxe ci seen xalaat Sénégal a ngoog